mbokk yi gannaaw bu leen nuyu rawatina yéen yi nga xam ne yéen a siifur seen mbiri Toubaactu officiel ñuy ñaan su fekkee gan nga ci seen bi ñu lay wax ne la aboneel te bës kolos bi ba vidéo bu dugal nga mën koo seetaan kon li ñuy def mooy dañuy seetaan ñaari vidéo yi te ñëw indi ci li nga xam ne moom mooy suñu jàngat ak suñu xalaat. dama yelwaani woon mataluma sama versement te su loolu amee sama sëriñ daf may dóor yu metti ma tiit daw daara ji waaye si guddi googu si mbedd bi la ma benn xale bu góor sàkku. nekk si mbedd bi di yalwaan neexuma su ma sañoon damay mel ni sama morom yi di jàngi di sollu set duma xiif duma mar. mbokk kon ginnaaw bu ñu seetaanee ñaari vidéo yooyu ba pare muy ñaari vidéo yoo xam ne nii nag lu ñuy naqarlu la lool ñun ñi nga xamee ne ay donga daara lan nga xamee ne daara moo ñu yar daara ñu jàngal ba def ñu li ñu doon lépp loo xamee ne nii dañ nañ ko fa ak lu mu mën a nekk rek tey dañ koy ndamoo di ko sant yàlla dafa nekk fier ci ñun nag ñun ñi nga xam ne ay donga daara lan dafa nekk fier ci ñun ñu nekk ay donga daara ndax li nga xamee ne mooy téere bi yàlla bi te yàlla wax ne ñi nga xamee ne ñooy sama ñooñ de muy waa alquranul karim ahlullahi hum ahlul quran wa qaasatu sama ñooñ mooy ñi nga xamee ne ñooy waa alquranul karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis ne xayrukum man taallama alquran wa allama ñi gën ci yéen mooy ñi nga xamee ne dañoo jàng alquranul karim ba noppi di ko jàngale kon ki jàng alquranul karim ba noppi di ko jàngale kooku jaar na ci ak donga te kooku mooy ki gën ci kaw suuf ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. lan moo tax doomu aadama alalu àdduna jaral ko mu jaay diineem wala mu jaay ngorom te du ko teg dara ci lu dul alalu àdduna jamono ji fëkk nañu bare lii lépp alalu àdduna moo ko waral du la neen alalu àdduna sànq nañu bari waaye képp koo xamee ne nii alalu àdduna moo tax nga jug di song lu toll ni alquranul karim na la leer na yaa ngi song yàlla sa borom ndax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisuun alquran ji da ngeen di sonn rek waaye mënu leen ci dara daara da ngeen di sonn rek waaye mënu leen ci dara ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañ wàcc alquranul karim ba jibril di wàcc ci moom alquranul karim ñëwul rek wàcc ko ci moom loolu li ñu doon jàngale mooy day wane ne alquran bala nga koo am da nga sonn te monta ñun ñi nga xamee ne tey ñun ñoo génne ci daara ji ñun ñoo yor àddina bi tey yu bëree bëri rus nañ koo def rus nañoo jaxasoo jigéen goo xamee ne nii du suñu tus rus nañoo nekk di def ay vidéo di fecc lu bëree ba rus nañ koo def te dara waralu ko lu dul alquran ji nga xamee ne moo ñu yar dara waralu ko lu dul alquran ji nga xamee ne moo ñu tàggat ñu feer lool ci nekk ay donga daara lépp loo xamee rëy la daara jindi ko ci ñun lépp loo xamee ne nii ak ngistal la daara jindi ko ci ñun jàngal ñu nekk dëgg-dëgg ay julit jàngal ñu nekk dëgg-dëgg ay sénégalais kenn musta gis ñu ne ab donga daara moom moo jug ne day manifester wala ñu ne ab donga daara moo yàq lii wala ñu ne ab donga daara moo def lii te montaade dañoo am wàll ci li nga xamee ne mooy réew mi te wàll googu nga xam ne moom lañ am ci réew mi wallahi na mu waree joxuñu ko ndax lépp dañu cee seetaan te lépp ñun ñoo koy def taxaw ci te tey ñaata nit ñoo nekk ay donga daara ñoo xamee ne ni tey seen loxo dañ koy def ci réew mi bu baax a baax di jëmale li nga xamee ne mooy réew mi kanam tey suñu kilifa yi nga xamee ne ñoom la ñuy yaakaar ñoom ñëpp tey ci daara la ñuy génnee li koy fañ nag mooy képp koo xamee da ngaa jug ngir xeex daara boo faatoo bu nitu daara na nitu daara yi am fulla boo faatoo benn nitu daara bu mu taxaw te yow boo faatoo li say mbokk di njëkk a xalaat mooy ay niti daara ñëw taxaw la xew tudd sax boo ko amee ay niti daara nga yaakaar te ñu ñëw tuddee la sa doom ay niti daara du moom ndax kilifa yëpp ay niti daara lan ñoom ñëpp ay niti daara lan génnee tàmbale ko ci Seex Ahmadu Bamba maam Alhaaji Malick Baye Niass ñoom ñëpp ay niti daara lan ay dong lan ay ci daara lan génnee ñoom ñëpp
ba daara moo leen def li ñu doon ba tey ñëpp di leen ndamoo amu leen dara lu ngeen def taxaw fii di yàq deru daara ak di yàq deru dongo yi ngir leen alalu àdduna bëgg leen a sànq waaye nag du ngeen ci masa am ndam te ak toroxtaange dong ngeen ciy jëlee incha allah